مولد معظم مبارك محترم تعظيمه ينحتم على ذوي تقدم تعظيمه بسنة يقودنا للجنة بإضياد المنة لمغلث معظم وجليل قلب بياد مسرب بأمرة وأحدب وأنجل ذو رثم يقدر في أصنع ابتسام كالبرق أو حب الغمام وضحكه يدنو سلام كفرج في ظلم ووجهه مدور وهو قميص أزحر. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu topp ci Ahibahil Khadim TV comme niñ leen koy waxoon ñoo ngi fii ci buntu barabu Serigne Mbacké Mouhamed ñetti fan rek dox benn bis mën nañ ni moo dox suñu digg ak gàmmu ñu di ko waajal fii ku wax gàmmu nag wax organisation ñu seet si woon tey waa commission organisation jëm ci wàllu installation ginnaaw bi ñu jaaree léegi ci waa installation bi ñu ngi ñëw fii ci Serigne Bara Diop muy kenn ci jëwriñ ñi nga xam ni ñooy jiite li jëm ci wàllu éclairage bi muy jëm ci lampe ya courant bi ak yi ci aju su ko defee ñu na ma siq ak moom ay kàddu yu néew rek jëm ci liggéey bi ak tolluwaay bi mu mel ni ñeenti fan boobaa léegi yéen a ngi fi benn bis dox suñu diggante ak bis bi buñ xaymaa ci li ngeen fi def ci ay fan ak liggéey bi fan ngeen ci toll ci wàllu installation bi jëm ci éclairage bi sëñ Bara. bismillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Seexul Xadim jërëjëf Seex bi ñu ngi lay delloo ay nuyoo bu baax du nuyu ak di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñaanal suñu wasila Cheikh Moustapha Mohamed suñu borom yàggal ko fi te wéral ko mu mel ni nga ko waxee rek daanaka def nañ fi lu toll ci ñeenti fan ngir waajal bërëb bi ak bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ dëgmal boobu ba léegi ñu ngi ci wàllu installation bi moom wax dëgg yàlla fi mu toll nii li ci def taxatu ko am solo ndax boo xoolee base mag bi daanaka li ci des lu néew la ba ñu ngi ci commission yi nga xamante ne bi ñoom lañ seqal liggéey bi lu mel ni social ak sous commission yi nga xamante ne bi tamit dañoo am ay liggéey yu ñuy def tal aajowoo éclairage ñu ngi ci diggante yooyu fi mu toll nii ci lañ ñu nekk mais li nga xamante ne bi mooy base bi nga xam ne ci lañ war a gàmmu ak li wër base bi moom noppi nañ ci mu mel ni it waajal nañ ko ni nga xamante ne bi noonu lañ ko war a waajale ndax ku wax gàmmu ku wax base bu toll nii kon lim laaj mooy fexe bam leer ba ku fi ñëw dina mën a dundal guddi gi ci ni nga xamante ne bii noonu mooy yéeneem loolu moom lañu suñu borom seddee wax dëgg moo tax it ñu ngi ciy bay suñu laaj luñ mën ak luñ mënul dinañ ko ci def ba ku ñëw di nga dundal guddi gi ci ni nga xamante ni noonu nga ko bëggee. jërëjëf sëñ Bara ginnaaw loolu mu mel ni gàmmu gi ci biirum nawet la ñu nekk ku ne xam na itam démb ci guddi rek su ma jëmul am na ay ndox yu fi wàcc fekk ngeen nekk ci installation ñu ngi koy jëmit ci biir gàmmu gi ba tey ci ndox mi la ñuy fekk ndax waajal ngeen loo xam ni ci wàllu éclairage bi buñ demoon ba ci biir taw wala dara dam ñu duñ am benn jafe-jafe ak itam courant bi ndax am ngeen ci lu doy ngir mën a servir matériels yi nga xam ne moo fi ñëw lépp jëm ci wàllu installation ñeel courant bi. waaw booy xool moom ñaare dañ koy faral di waxee rek ndax comme yàlla dogal na base bi dana àgg ci tolluwaay yoo xamante ne bii tolluwaay bu yaatu lay doon moo tax bu ñuy waajale dañuy waajal lu am solo ci wàllu courant bi ndax suñuy wàcce dañuy wàcce courant bu doy boo xamante ne bii mboolem lu fiy làmp wala sonorisation wala luy teewoo courant dina mën a am courant bu doy dinañ waajal it groupe boo xamante ne bii tey suñ demoon ba courant coupé it du tee liggéey bi nga xamante ne bii ñu ngi ci dinañ ko mën a wéyale. jërëjëf Serigne Bara jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan kon loolu ab jàngat bu néew la woon rek jëm ci tolluwaayu installation bi jëm ci éclairage bu ko defee ñu bàyyi leen nga delluwaat ci liggéey bi ñu lig leen daje ci yeneen commission asalaamaaleykum wa rahmatullah. مولد معظم مبارك محترم تعظيمه ينحتم على ذوي تقدم تعظيمه بسنة يقودنا للجنة بإضياد المنة لمغلث معظم.